alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki chrétiens yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni rek yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu dellu siwaat di la nuyu fii ci sama dëkkub cosaan ba tey di benn brak fi nga xamante ni fi laa juddoo fi laa yaroo ba ni ma toll nii fii la ma suñu borom wàccee. ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi def salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo tudd. Mouhamed Yoroba. Mouhamed Yoroba papa ñaata at nga am. am 66 ans. am nga soxna. waaw am naa soxna ak doom yi. ñaata tuut tànk la yàlla dénk. doom yi. doom yi juróom-ñaari doom la. am nga juróom-ñaari bant ñoom ñëpp ñu ngi ci kër yi. waaw benn rek non benn bi moo gaañu juróom-benn bi mu ngi dund. juróom-benn baa ngi dund. waaw yeneen yi mu ngi fi. papa ndax mun nañ xam ci lan nga doon liggéey. man bijoutier la. bijoutier di defar ay jaar ak yooyu. defar jaaro waaw. wallaay ndeysaan papa mu mel ni tëdd nga tëraay bu yàgg ndax mën nañoo xam lu waral tëddaay bi. tëddaay bi ma tëdd bu métti laa tëdd dina am ñaari fan bu ñetti fan du ma tuur ndox du ma dem wana du ma dem duus. allahu akbar moo dal sama kaw. allahu akbar ci moom laa nekk nii. tey bu fekkente ni toog nga ñaari fan ba ñetti fan tuuroo ndox yan méttit ngay faral di yëg ci sa jëmm ji. métti bi moom kenn xamul ban métti la yore. parce que saw bi day départ boo paree dellu si mun a dellu si du mun a génne mun a dellu si. du mun a dellu si foofu la may arrêté de mel ni ci kaw laa nekk. daf may sonal trop du mun a lekk du mun a def dara parce que dafa may arrêté ay lekk sax parce que boo nekkee ñaari fan demoo duus doo mun a lekk parce que boo lekkee day rey sa bopp. parce que biir bi day fees gonflé doo mun a génne. xam nga yooyu moom may arrêté ma même lekk sax du may arrêté dama arrêté lekk. doo nangoo lekk doo nangoo naan. non su ma ko lekkee daf may arrêté parce que damay départ pour dem duus du génne. allahu waaw ci moom laa nekk. jot ngaa dem ci wàllu hôpital bañ wax la lan moo la dal. waaw mos naa dem si beneen hôpital yi nekk fii. baal ma Baye Aliou dégg nga ko ak li ko dal ni mu méttee waaye dégg nga ko nee na mës naa dem hôpital te ku mës a dem hôpital mës naa dem loolu yàgg na kañ la gëj a dem hôpital ngir ñàkk papa mës ngaa dem hôpital. waaw mos naa dem hôpital. même bu ma gëjee dem hôpital affaire bi la ñu ma wax. tere may ñàkk boo xam ne moom moo ma tere delloo si hôpital. loolu moo ma tax may tëdd. aw ma dara ma bokk yëpp jaar naa fu nekk fu ma mun a dimbali kenn amul. kenn amul fu mu nekk ay borom njaboot lañu. loolu moo ma tëdd fu ma tëdd nii. aw ma fu ma pe aw ma fu mun a jaar aw ma kenn ku ma dimbali. loolu moo ma tëddal nii. tey yéen a ko déggandoo yéen bonne volonté yi yéen a ko déggandoo yow mi nga xamante ni kilifa nga yor nga njaboot say at toll na ni atam yàlla bàyyi na la ak sa wér yàlla na ko yàlla yokk moom mii day nekk nit ku sonn lool. xam ngeen ni ku toog ñaar ba ñetti fan munoo tuur ndox munoo dem wanak ba mu teral la lekk teral la naan ana lan ngeen ci xaar yéen bonne volonté yi lillahi wa rasulihi kaay leen ñu sauvé ko te yàlla rek tax xam ngeen ni tawat bii muy wéyaale tawat bu metti la xoola rek boo sa bëggee tuur ndox te tuuroo ndox wala nga dem ci kër ñaan ñu ni la amuñu wanak keroog ni ngay sentir sa naq bi tàngoor wi muy tàng ni nga koy dundee muy metti ku mën a toog ñetti fanu yàlla tuurul ndox ndax xam ngeen loolu fan la ko mën a jëme maa ngi sàkku ci yéen te yàlla rekk tax ngeen ñëw jàppale sunu baay bi ngir yàlla ak yonent bi lu mu gën a gaaw man de yoruma xaalis dëgg yàlla sama kalpe ba ana mu baay Pambay mu ngi nii moom amuñu dara waaye lépp lu nu yàlla suñu borom wërsëgale dana nu ko jox jaami yàlla yi ba mu jeex tàkk ñeenti junni rek laa yor ñeenti junni ngi nii boo demee ngir yàlla suba xëyal nga dem hôpital maa ngi def vidéo bi bonne volonté yaa ngi ñëw kaay leen ñu sauver sunu baay lillahi wa rasulihi te jëmmi yàlla tax maa ngi sàkku ci yéen képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi bul xeeb sa dërëm bul yéem sa dara kaay leen ñu sauver ko ku amee li nga xamante ni ñaata at nga wax 66 ans. 66 ans. ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam xam nañ ni maqaamay 66 loolu turu yàlla la mu di baatu Allahu kon nañu wakkiirlu ci yàlla képp ku bëgg suñu borom maa ngi sàkku ci yow nga ñëw jàppale sunu baay bii te yàlla rekk tax ngir ñu sauver ko ci lii nga xamante ni moo ko dal papa maa ngi lay ñaan
suba boo xëyee na nga dem hôpital ci lu mu gën a gaaw ñu jëm laa fexe sax nga tuur ndox ñetti fan ku ko toog tuuroo ndox demoo wanag lekkoo naanoo metti na sa njaboot gii tey yaakaar la nga di xëy di gis seen baay tëdd gis tawat bu metti bi la dal mënuñu ci dara xamuñu ci dara tey sa njaboot gi yaakaar la papa ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom yàlla na yàlla fëgg sa bopp delloo la ak sa sago ba ñu ñëwaat fii toogaat ngay sant yàlla ni lépp li la daloon suñu borom teggi na ko lan ngay wax kàddu gu mujj ñi lay seetaan ngir ñu jàppale la te yàlla tax. waaw fu mu nekk nii bëgguma dara bu du wér yaram rek laa bëgg. wér yaram bi su ma ko amee. jaral na ma ba ëpp milliard. moom rek laa soxal fu mu nekk fu ma mun a faj bu ma fajee rek moo ma gën a ay milliards. waaw feebar bi si nakk bi la nekk. te gonflé mel ni xer nga dégg foofu léegi moo may tere saw tere lu nekk. feebar boobu moo may teg en tant que mu ngi mooy tënk foofu du ma mun a def dara même bu mu déparé foofu su fekkee maa ngi taxaw du ma mun a toog bu fekkee maa ngi toog bu ma commencé rek du ma mun a jóg feebar boobu laa nekk fii rek moo ma demee fii may matti sonal na ma no sonal na ma wallaahi billaahi waaw. alamin Baye Aliou ñoo ko déggandoo vidéo bi duñ ko téye lu yàgg ndax xam ngeen ni sunu baay sonn na te li ko dal metti na kon ñoo ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi lillahi wa rasulihi nañu sauver sunu baay ñetti fan ku ko toog tuuroo ndox boo moytul juróomi fan la yàlla xam doy na ma subhanallahi kaay leen ngeen jàppale sunu baay te yàlla rek tax képp ku ci nar a def sa xaalis yàlla na nga doon nit ku yàlla nar a gërëm ëllëg yomal xiyaamatul akbaru ku ci def sa ñaq yàlla na doon asakay déwén yàlla na leen yàlla fay di leen wax ni déwénati leen bal leen ñu àq bal nañ leen yàlla nañu yàlla boole jéggal te sunu baay bi yàlla may ko wér ba mu gaaw dellu vidéo bi buñ ko dugalee tey ñu ngi ñaan yàlla balaa muy am 48 heures bonne volonté yi réagir ngir ñu mën a fexe taxawu ko bu dee dafa laaj opération ñu opéré ko ndax tawat bii mu wax day sama xam-xam màccul ci loolu waaye su ma déggee bu baax daal ñàkkul ni am na tawat bi nga xamante ni mooy hernie mën na nekk beneen tawat ndax ñi nga xamante ni ñooy spécialiste yi ñu ngi seetaan vidéo bi dégg nañ li nga xamante ni moom la wax kaay leen ñu sauver sunu baay te yàlla rekk tax